kon mbokk yi abonné leen ci chaîne bi di Gis Bu Sixaar TV ci information yi ni mu gën a gaawee la koy indee gaaw leen ngeen abonné te activé cloche bi ngir di jot information yi ci tàng-tàng bi. téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñaar ñu ngi ci loxo yi kër docteur ñu leen di topp si ñeent fukki département ak juróom yi ci biir Sénégal daanaka genn wàll gi feebar bi àggu fa ci li ma boroom xam-xam yi wax mbas mi mën naa wéy ba njeexatalu nawet bi kon li war mooy gën a takku gën a fagaru méngale sunu nekkin ak sunu dundin ak mbas mi ba du fi am ndam gan gu bañee ñibbi te mënuloo toxu da ngay xool nooy dëkkee ak moom looloo waral ma jël dogal yi benn lu ko dalee ci talaata ëllëg incha allah couvre-feu bi dina tàmbalee 9h ci guddi ba juróomi waxtu ci fajar ñaar waxtu liggéey yi dinañu tàmbalee 9h ci suba ba ñeenti waxtu ci ngoon ñett marché yi danañ leen ubbi juróom-benn fan ci ay bés yu nekk di tëj benn fan bu ñu jagleel seenub set setal gox bu ci ne préfet ba dana tànn bés ba muy bésub set setal ba ñeent luuma yi dinañu ko ubbi ci biir département bu ne waaye kenn du génn sa département juróom